أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi di bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn saar bu am solo di saar wu yéeme lool ci wàllu muslaay rawatina lu mel ne wala àndandoo di ci lu si doy waat lool bala ñuy gën a sori ci vidéo bi wala ñuy gën a yaatal dañuy def ab fàttali comme niñ koy faral di defe ci sunuy vidéo di la wax yow mi gan ci pass bi boo abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te sam vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom mu gën a yaatu ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi dees na la defar seet gu leer wala listixaar gu leer naññi incha allah rabbi mbokk yi nga xam ne dañuy faral di tuwa garab yi kàttan yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te yittewoo ci mën nga def sa commande incha allah rabbi foo man di nekk di nga si jot ci ni mu gën a gaawee xanaa dañuy def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam ma lamboo na ko ndax garab la gu bari njariñ lool mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk mànniyu bu baax a baax a baax garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax a baax mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko képp ku si teewoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew maañ nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi boo defee sa commande rek di nga si jot ci lim gën a gaawe incha allah mbokk yi secret bi leen indil tey benn saaru alxuraan la di saar woo xam ne bu yéeme la lool ci wàllu muslaay rawatina lu mel ne wàllu àndandoo koo xam ne da nga ko am fexeel ba bind wa samaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariqu an najmu saaxibu ba saar wi jeex nga bind ko 7 fois bu fekkee ne mën ngaa tàqale kayit yi nag wut kayit wu nekk nga bind ci benn saar boo paree mbokk yi lii da ngay jéem a wut lu mel ne benn cin yi ni togge nga def ci ndox mu xaw a bari teg ko ci gaz nuggal ko ba mu nugg nga wut tuuti xorom nga def ci jël juróom-ñaari kër yi per benn nga def ci boo noppee mbokk yi da ngay jéem a fexe ba taxaw fu kawe nga naan ci ba sa biir fees nga sangu ci mbokk yi lu yéemee ngi lii lool ci wàllu àndandoo incha allah rabbi xam naa kon fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret di la wax yow mi gan ci pass bu abonné gun nga abonné wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf ba beneen yoon ñu dikkaat ak yéen ci beneen vidéo incha allahu rabbi